ça point. Je suis d'accord. Voilà. Waaw. Je suis d'accord damay puy lu. Waaw. Je défends l'indéfendable. Waaw. Je l'assume kooku amul problème mais dama ne. Ok, waaw. man mënoo maa xas ci loolu. D'accord. xam nga lu tax dama ne may ma Les Sénégalais Idrissa Seck sont dans la galère. non may ma dama ne Les boo ko jëlee Sénégalais Seck fi nga bëgg a jëmee débat bi fi nga ko jëmee la ko nit boo ma conscience boobu ci lañ mu mën a jàppal ni Idi du Amadou Diarra bu Idi voilà parce que c'est un débat non bu yàq ñu dem xam naa nga bëgg see lekk ba sa biir di daw yow laaj na la man la laaj wax naa leen s'il vous plaît dama ne s'il vous plaît dama ne Adama Faye man je m'adresse à Amadou Diarra. je m'adresse à Adama Faye. amul problème. ah mu ngi noonu léegi débat bi je m'adresse au transhumant Amadou Diarra. c'est son choix dama ne Idriss Seck bi mu transhumé ñëw ci Macky. day borom soo nga toog ci plateau bombardé. Amadou Faye ñëw ci Macky. mais loolu c'est que Amadou Diarra ñëw na transhumé ci Macky. mais pour da nga waroon a yàq Idrissa Seck. doo ko protéger Amadou Diarra. doo ko protéger ñu wax ko. Puy. yow léegi rek du malhonnêteté yow li malhonnêteté intellectuelle nga def. Waaw Puy waxal ak man. bu ñu sonal. non day puylu. Puy waxal ak li nga man. def moo gën a garaaw da ngaa dugg ci bëri soow bi bokk ci bombe bi APR nga wax défendre APR. Waaw mais c'est la parenthèse. Voilà. mais puy du man. Waaw mais Puy waxal ak man on fait la parenthèse. tu as bombardé de Seck. Puy s'il te plaît. À bombarder Macky Sall. Et l'élégance d'écouter nag yow tamit. Et l'élégance d'écouter. kii nee na bu ñu naree dem ba énervé nit ñi ci biti tam. ak diwtiir. Waaw li mu wax ça n'engage que lui. yaa ngi ceeb soo diw li mu wax ça n'engage que lui mais n'énervons pas les gens s'il vous plaît. Voilà écoutons-nous parce que c'est finalement un débat de puy bi rek laa noonu man nangu naa puy. waaw mais dépendre na foofu. da ngaa ñëw ci bëri soow bi léegi diw. mais Puy wax nga ci loolu waaw léegi bàyyi mu sedd. voilà Puy lu bi jeex na. Puy nit boo xam ne xottu boobu la gëmul dara. mais Puy. yéen li ngeen def gën a yées. yéen li ngeen def gën a yées. préparé bu jingle bi xulóo bi la recommencé ñu yëkkati jeetaay. mënoo maa xas ci lii. da ngaa transhumé yàgg Idrissa yàgg Amadou Diarra mënoo maa xas. on y va. Puy ayez l'élégance waaye respectez ceux qui nous écoutent s'il vous plaît. Simon maa ngi lay jégalu di jégalu. et je crois que maa ngi lay jégalu ñëpp. waaw li ma bëgg a wax rek mooy. Bokar nit soo koy natt da ngay xool ndax ay waxam am na constance wala am ko. waaye bii dafa pour man la meilleure façon de juger Cheikh Omar c'est que. on te juge. pour ñuy déglu mooy li Simon di wax il y a plein de gens et à un niveau hyper insoupçonné je parle pas du Sénégal wala d'Afrique mondial ñu am xam-xam toog ci ñu déglu donc ne serait-ce que pour loolu foog ñu organiser wu waxtaan nag foog mu met demee nii mais foog ñu organiser wu aussi dégloonte rek am na lu ma fekkee ma ci boole Ibrahima par rapport à une position man nee laa baal ma rek puy déglu rek léegi Ibrahima fi muy waxee c'est à l'endroit de kenn ku posé benn acte il s'appelle monsieur Diarra Amadou à son endroit je ne pense pas que sur le principe Cheikh Oumar Talla défendre lu mu doon bañ démb à un certain niveau je ne pense pas xaw ma position pour le moment mais la position de Cheikh Oumar par rapport ak koo xam ni parce que y a deux choses qu'il faut comprendre benn nit bi yan relation laa am ak moom bu dee sama wóllare je donne l'exemple de la fille de son papa bu dee man sama digganteeg nit bi am na fu mu egg et que man ak moom am na loo xam ne ko waxtaane suñu biir nekk mu nekk may bañ a d'accord ak moom ci principe ak moom sama digganteeg moom fu mu toll du ma ko xarab ci mbooloo kooku bu ci Omar taxawee ci fànn boobu position boobu lay adopté kenn mënu ko koo bañ nangu loolu benn la beneen bi bu jëlee responsabilité ne la ma waxoon Idriss Seck lu ko raw laa koy wax moom la engagé mais on ne peut pas aujourd'hui obliger Cheikh Oumar à dire à Z sur quelqu'un boo xam ni moom jàpp na ni àgg na ak moom fenn fi ci wàllu relation position bu bàyyil baal ma rek position bu mu ci mënti am c'est à respecter et encore que bu Cheikh Oumar taxawoon défendre ko sax c'est encore une position à respecter effectivement donc coow li moom vraiment jaru ko vraiment coow jaru ko voilà jaru ko peut-être Soudouma Massata Diagne ñibbisi y a pas de problème waaw ñibbisi na
ñibbisi na. heure bii démb daanaka mi ngi ci avion bi peut-être di waaj a séntu Dakar AIBD pour wàcc parce que l'avion est arrivé un peu après 21h. Voilà Père Diack une fierté sénégalaise ak li am yëpp depuis 5 ans il était en France pour une procédure judiciaire finalement yàlla def na ci sutura ba mën na ñibbisi donc vraiment Pa Assane